asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waa mbokki xarit yi am di jàmm yi comme ni ma leen ko waxee woon rek incha allah noonu lañ koy defee bu soobee yàlla waaw comme te man maa leen digoon bonus boo xamante ni day nekk nu ñuy defaree carte comme carte Ittihad 2018 2019 ak relaaf téere incha allah ak calendrier waaw comme te maa leen digoon nag tey dinaa ko enregistré. C'est la première fois nag ñuy jéem a enregistré ak logiciel Photoshop boo xamante ni ci français lañ ko wàccewee waaw su si njuumte amee rek ñoo xam ne tamit ñu jàppee ko noonu daal waaw parce que dañuy jéem rek dañuy xool ba xam dinañ mën a dem ak français bi waaw incha allah sunu dروس yi wala sax bonus bi sax laay wax tey nii lay demee mooy dañuy njëkk a defar carte comme carte Ittihad bi suñ paree defar relaaf téere yàlla daa def nag relaaf bi nga xam ne moom lañ mujjee defar moom moo nekk nii mooy relaaf Cheikh Omar Diaby ak diwaanul Diaby min faydaan Tijaani suñ ci paree dañu ne defar leneen loo xam moom lañ mooy calendrier moom tamit calendrier Ittihad bi lañuy jël benn yoon ñu defar ko waaw léegi nag xanaa ñu jéem rek incha allah ñu commencé ko ci carte bi mais nag comme ni ma leen ko waxee affaire dina nekk si ñetti vidéo bu soobee yàlla si ñetti vidéo mën na am sax calendrier bi nekk ñaari vidéo ba ñett waaw mais daal lu ci jëm ci lu mel ni carte bi ak relaaf bi moom ñoom ñaar bu nekk si ñoom dina nekk ci vidéo calendrier bi nag ñu xool ba xam dinañ ko mën a def ci benn vidéo wala si ñaari vidéo waaw kay incha allah ñu commencé ko ak carte bi waaw comme nañ ko xamee carte suñ koy liggéey nee nañ xam nañ am na loo xamante moom lañ naan width am loo xam moom lañ naan height tey jii kon bu fekkee damay ubbi malaf bu bees contrôle N mooy file new wala muy fichier nouveau waaw fichier nouveau waaw moom la ñuy bës su ko defee mu àndil ñu lu mel nii ginnaaw ba ñu ko àndalee léegi dañ koy utal tur lañ koy njëkk utal waaw ñun nag nee nañ dañ koy tuddee carte kon dañuy bind fii carte ginnaaw bañ paree loolu ci suuf mais lu gën a am solo mooy fii millimètre bii nii da nga koy bës nga tànn fi nga xamante ni moom lañ bind centimètre incha allah la ñuy soxla léegi dañuy bës centimètre ginnaaw ba ñu bësee centimètre ba pare dañuy ñëw def fii ñun xamoon nañ fii nii li muy jël mooy 9 centimètres bi topp ci moom mooy jël 5 centimètres mais ñun dañuy bind largeur bi dañ koy def au lieu que ñu def ko 9 mais dañ koy def 9.5 pour imprimante bi suñ paree ci moom jël hauteur bi ñu def ko mu nekk 5.5 waaw ginnaaw loolu résolution bi day nekk 300 couleur mode day nekk CMY key bu fekkee kii da kaa tuddee CMGN waaw CMGN mooy cyan magenta jaune ak noir waaw noonu lañ koy kiiyee mais kii nu mu tuddati arrière plan bi nag day nekk blanc arrière plan bi day nekk blanc ginnaaw bañ paree loolu dañuy ñëw rek bësal ko ok su ko defee fii ñu am benn kii boo xamante ni benn nouveau dossier boo xamante ni wala benn file bu bees boo xamante ni soo bësee contrôle R da ngay gis ni mu ngi commencé 0 jeexee 9.5 fii tamit mu ngi commencé 0 jeexee fii 5.5 comme nañ ko xamee genn wàllu centimètre yi dañ koy génnee ci nu mu gën a gaawee waaw nan laay génne kon il faut que mu utilise li nga xam moom lañ naan guidelines waaw kon boog nañu jéem kon dugg fii génne benn mastora mooy règle bi door fi benn genn wàllu centimètre demaat bësaat ci fii xëccaat beneen joxaat ko benn genn wàllu centimètre noonu tamit la ñuy def ci kaw fii dañuy xëcc benn genn wàllu centimètre mu yem ci 5 bi zap waaw léegi nag ci suuf fii nag du jar ngay bàyyi genn wàllu centimètre mais au lieu que ba genn wàllu centimètre da ngay bàyyi lan benn centimètre ak genn wàll ndax lan même soo fi yokkee benn genn wàllu centimètre après day mel ni mu ñàkk fay nekk sax moom mooy kii parce que fii dañuy am loo xam moom la ñuy woowee header mooy tête bi moom moo tax dañuy jéem a éliminer kii pour lan pour rek ñu am li nga xamante ni moom lañ bëgg comme nañ ko gisee fii ci carte bi am nañ benn bu nekk am nañ genn wàllu centimètre léegi lu ci des mooy ñu njëkk a defar lan cadre bu verte bi mooy lan mooy header bi moom mooy tête bi comme te tête bi la ñuy bëgg a defar moom tamit dañ koy ubbil mastora bi mooy règle bi ñu jéem a xam fii nii fan la taxaw bi zapt
soo xoolee fii mu ngi taxaw ci 5,2 waaw ci 5,2 fii tamit mu ngi taxaw ci 7 ak genn wàll. ok léegi kon dañuy ñëw delluwaat ci sunu carte ñu jéem a jël outil lasso polygonal moom la ñuy jël suñ ko jëlee léegi ñu commencé rëdd fii comme par exemple dañuy bës fii benn ne woon naa la sànq 5,2 la yemoon comme te 5,2 la damaa juum bës kii bi kon nañ delluwaat fii CTRL Z ma recommence ko fii ñëw ba ci 5,2 bi yaa ngi gis ma boole ko ak shift pour mu jub xocc ma cliqué benn yoon après su ma ñëw ba ci 7 ak genn wàll bi wala sax ma bësal ko shift xool moom fan la ma koy andil mais lu ci gën mooy naa ko bàyyi fii ci 7 ak genn wàll bi su ko defee ma bës benn après ma génn ci biti dellu fi nga xamante foo laa jóge woon léegi soo xoolee am naa fii benn select boo xamante ni comme nu mu mel fii ci carte original carte bi nga xamante ci lañ nar a xool moom moo nekk nii am naa lu mel noonu ci sama carte bu bees bi nga xamante ni moom laay defar su ma defee loolu ba pare damay ubbi layer panel waaw layer panel nag ginnaaw ba ma ko tarjama dama gis ni moom lañ bind lan calque yaakaar naa waaw moom laay ñëw bés fii mu defal ma new layer mooy créer une calque ginnaaw ba ma ko bësee ba pare li ma ciy def mooy comme te am naa fi select te moom moom lañ taxaw kii asta mun naa ko bës ni tuddee ko lan green mooy vert ginnaaw ba ñu ko tuddee loolu ba pare léegi dañuy jël couleur bu vert ñu war ko dugal fii léegi nan lañ koy dugalee dañuy ñëw fii nii ci couleur mooy couleur picker ma bës ko ginnaaw ba ma ko bësee mu ngi damay ñëw wër vert comme te vert bi laa soxla léegi nee naa ci CMY kii mooy CMGN JN ci laa war a tànnee couleur bi comme su ma ñëwee fii naan dama koy jéem a tànn man xaw ma ban ak ban laay boole waaw bu fekkee ne bokk yow xamoo ban ak ban ngay boole mu ne mun nga ñëw bës ci vert bi soo bësee ci vert soo yéegee ci kaw dina la jox vert bil fi'l léegi kon nga soog a xam ne kon cyan bii moom la ñuy def 100 ak jaune bi mooy nekk 100 su ko defee nga am vert Sénégal ci wàllu boppam ginnaaw ba nga ko amee nga bës ok suñ paree ci loolu dañuy bës lan alt ak backspace su ko defee mu coloreel ñu ko moom moo nekk ni léegi am nañ fi vert boo xamante ni contrôle D ma dindi select bi léegi am nañ fi vert boo xamante ni moom lañ soxla bil fi'l moom moo nekk fii soo xoolee fii nag vert bi daa amoon nag benn stroke boo xamante ni bu zone comme te daa am stroke bu zone léegi nan la ñuy idafé stroke bu zone boobu dañuy ñëw taxaw ci kaw vert bi nu mel ni ñu ñëw bës fii nii ñu bind FX mooy effect yi mooy styles yi ma ñëw bës ko gannaaw ba ma ko bësee nag man xam naa ni stroke laa am waaw stroke xamaguma nag nuñ koy tarjama ci français mais yaakaar naa mooy bii gannaaw ba ma ko bësee daf may andil lu mel nii daf may andi benn waaw bil fi'l moom la daf may andil nu mu tuddati daf may andil murabba xiwaar bi ginnaaw ba mu ko andee moom daa zone comme te damay bës kon ci biir couleur bi ma jëm xam naa ni cyan bi 0 lay nekk magenta 0 lay den jaune dama koy bàyyi mu nekk 100 noir day nekk 0 su ko defee léegi ma am zone bi nga xam moom laa soxla ma bës ok ma bësaat fii ok su ko defee léegi mu tatbiqal ma ko ci lii mooy benn mooy vert bi léegi bu fekkee dama bëgg a defar zone bi nu may def mooy damay ñëwaat fii créer new layer gannaaw ba ma ko bësee ba pare fii man xam naa ni fii nii laa war a def couleur bi nga xamante ni mooy couleur bu rouge bi comme te couleur bu rouge bi moom moo war a nekk fii ginnaaw ba ma defee ni ba pare damay ñëw tànn select tool ginnaaw ba ma selecté ba pare dama koy tànn couleur bu rouge tamit comme ni ma leen ko waxee woon sànq tey jii fii pour ban ak ban laay boole su ma nekkee fi di tajriba mën na jël ci man temps bu bari mais damay ñëw ba ci rouge bës ko ginnaaw ba ma gisee rouge bi man xam naa ne fii rouge la mais am na kii nu mu tuddati am na alaamatay tahdir man kon xam naa ne kon kii ñaar ñi magenta ak yellow wala magenta ak jaune moom ngay boole nga am lan nga am rouge bi kon kii dama koy bàyyi mu nekk 0 ma wàcc suuf 100 wàccaat ci suuf 100 kii nekk suuf ma bàyyi ko mu nekk 0 su ko defee léegi ma bës ok su ko defee mu ok wal ma ko léegi li ci des rek mooy ma couleurer ko ginnaaw ba ma defee new layer léegi damay i'aada tasmiya bi kii nag ma tuddee ko ren red mooy rouge ma tuddee ko rouge ginnaaw ba ma ko tuddee rouge jeex na léegi lu ci des rek mooy ma ñëw tatbiq ci kawam lan rouge bi mooy damay bës alt ak backspace wala contrôle backspace su ko defee lan ma couleurer ma ko mu ngoog ginnaaw bañ ko couleurer ba pare mooy amagum naa fii vert ak rouge waaye sooy xool fii nii rouge bi nga xamante moom moo nekk fii amul stroke rouge bi amul stroke waaw léegi lu ci des mooy dañuy defar zone ba pare jox ko stroke
dañuy ñëw ci kaw dañuy ñëwaat fii contrôle D mu bàyyi select bi nga xam moom laa jotoon def ma jëlaat même polygonal lasso tool moom moo nekk nii mooy la kii outil lasso polygone moom laa ñëw ma commencé ko fii masalan ci virgule 1 bi ma cliquer benn ànd ak moom ak shift pour mu jub xocc ma ñëw ba fii cliquer waat beneen ginnaaw ba ma defee loolu léegi damay jàdd ak moom boole ko ak shift ma jàdd léegi lu ci des mooy damay def nii mu ngoog léegi am naa select bi nga xamante ni fa la zone bi war a nekk ma bësal ko new layer moom moo nekk ni ma tuddee ko lan yellow waaw ginnaaw bañ ko tuddeewee yellow ba pare lu ci des mooy ñu jox ko couleur bi nga xamante ni moom la moom mooy couleur zone bi damay ñëw bësaat ci couleur picker ginnaaw ba ma ko bësaatee damay ñëw kii rek cette fois-ci magenta rek laay dindi bind fa 0 bind fa 0 waaw soo fi bindee 0 léegi da ngay am jaune ginnaaw lu ma bës ok contrôle backspace wala alt backspace ñoom ñaar boo ci bës rek da ngay gis lan da lay tatbiixal couleur bi bu fekkee da ngaa tatbiix couleur bi ñëwul mooy ak it mun nga xool fii sa langue ban langue ngay utiliser bàyyi ko mu nekk anglais ginnaaw loolu dooraata alt backspace wax dëgg fa yàlla xaw ma lu tax nanguwul ak kii xaaral ma taxawaat ci kaw kii mu ngoog ginnaaw ba ma taxawee ci kaw laye bi ci la ko nangoo tatbiix soo xoolee zone bi nga xamante ni moom lañ am fii contrôle D ma dindi select bi zone bi moom tamit daa jël stroke boo xamante ni bu vert la comme te daa jël stroke bu vert léegi kon zone bi dañ ko jéem a jox stroke dañuy ñëw bës FX bës fii stroke ginnaaw loolu ñu jox ko lan couleur bu vert dañuy bës ci noir bi ma andi ma tànn ko couleur bu vert bii nii moom laa soxla ma bës ok su ko defee mu bës ok waaye léegi beneen affaire daa am mooy soo xoolee rouge bi nga xamante ni moom lañ jotoon defar moom feeñul fii te daa war a feeñ dafay war a jël place am comme te daa war a feeñ lu tax feeñul parce que zone bi moo nekk ci kawam léegi kon nan nga koy changer da ngay jël zone bi da ngay jël rouge bi aj ko ci kaw zone bi su ko defee moom rouge léegi dina mën a feeñ ginnaaw loolu ma jël rouge aj ko ci kaw zone mu ngoog ginnaaw ba mu ñëwee léegi rouge ñëw na léegi am nañ fi vert mu am stroke bu zone am nañ fi zone mu am stroke bu vert am nañ fi rouge bi nga xamante ni moom aslan amul sax stroke ginnaaw bañ defee loolu ba pare léegi lu ci des mooy dañoo war a dugal photo bayaanaati balaa moo ñëw faaw ñu dugal lépp li nga xamante ni moom lañ soxla ci design bi lu ci mel ni photo yi photo bi sax mun na mujj mais fi nga xamante ni moom lañ bind secrétariat boobu noonu dañ ko war a bindaat fii benn ñaar fii daa war a am logo ñetteel bi ñu bind fii bi tax udwiya wala ñu bind lan carte membre ginnaaw loolu ñu dugal suñu photo ginnaaw loolu nag ñu dugal bayaanaati comme te léegi mooy logo beeg yooyu yëpp daanaka moom mu ngi woon ci carte bi léegi lu ñuy def mooy dañuy ñëw ci carte bi rek jël fii logo bi nga xamante ni moom lañ soxla ñu dem yóbbu ko ci carte bi nga xamante ni moom la ñuy defar instant bi ñu bës ko ci kawam yaa ngi gis su ko defee ñu teg ko moom fii mooy place am fii lay placé wu léegi soo xoolaatee ci carte bi ci boppam soo xoolee ci biir ci diggu bayaanaate am na logo bu fa nekk mais soo xoolee opacité bi daa wàññeeku daanaka 10% léegi su bu fekkee lu mel noonu nga bëgg a defar tamit da ngay ñëwaat ba ci sa carte bi nga xam moom ngay defar nga duplicate mooy nga doubler logo bi nga xamante ni moom moo fi nekk mooy noo koy defee damay taxaw ci kawam bës contrôle J mu nekk ñaar ma andi ko fii ci digg bi ginnaaw loolu ma bës contrôle T ginnaaw ba ma bësee contrôle T dama koy booleeg shift nag dama koy booleeg shift jàpp benn corner bi xëcc ko jàppaat beneen corner bi tamit boole ko ak shift moom tamit ma xëcc ko su ko defee ma am lu mel nii ginnaaw ba ma ko amee damay bës entrée su ma bësee entrée léegi nag lu ci des mooy ma wàññi opacité bi nga xamante ni moom mooy logo bi su ko defee kon mun naa bës 1 kase su ma bësee 1 mooy moo koy def 10% ginnaaw bañ paree loolu dañoo war a bind fii tamit carte membre wala bitaaqa udwiya waaw comme te xamoon nañ ni ñuy bindee duñ fi nekk di bindaal parce que day jël suñu temps bu bari mais mun nañ jàpp kii bi nga xamante ni moom moo fi nekk rek ñu ñëw ñu dee jël ko yóbbu ko si fi nga xamante ni foofu lañ ko soxlee mooy fii masalan waaw kay moom moo nekk nii imma ma bind ko mooy ma defal ko rectangle bi nga xamante ni moom du fa passé ma bind ko wala ma jëlee ko comme fi nga xamante ni moom fa la nekkoon ci carte bi ma ñëw rek dugal ko fii léegi léeg-léeg li nga xamante ni tamit des na si mooy secrétariat bi le secrétariat bi nii moom tamit dafaa war a ñëw waaw bii paa nañ ko jéem a bind mooy dañuy ñëw bës ci kaw xarfu T bi bës ci kawam contrôle A contrôle C ñu copier ko au lieu que ñu koy bind après ñu dem ci sunu carte bu bees bi ginnaaw bañ demee ci carte bu bees bi ñu utal ko rectangle bi nga xamante ni
fa lay war a placé wu mais nag moom le secrétariat boobu noonu moom du passé fii comme par exemple du passé fii nii ci xattu irshadi bi parce que xattu irshadi bi soo fàttali ko mooy xattu irshadi boo xamante ni nii dañ kaa def pour lan pour tey jii suñuy tibaa su ihtizaz amee ci machine bi nga xamante ni tey duñ ci mun a kii nu mu tuddati imprimante benn bayaanaat boog du mun a réer kon boobaa kon il faut kon ñu moytu di dugg ci moom léegi ginnaaw bañ defee loolu ba pare dañu def contrôle V kese mooy li nga xamante ni mooy moom lañ copier woon su ko defee moom mu ñëw dugg si fii ginnaaw loolu mun nañ wàññi suñ paree bés entrée bi nga xamante ni moom moo nekk ci ala xaasiba bi au lieu que entrée bi nga xam moo nekk ci clavier ci digg bi ginnaaw loolu mooy kon soo xoolee tasmim bi daanaka xam si ne film yi jeex na li ci des mooy dañuy defaral photo bi cadre bi nga xamante ni fa lay dugg ginnaaw loolu ci suuf photo bi gis nañ bu nekk masalan soo xoolee fii daa am cadre boo xamante ni photo bi fa lay dugg buñ paree ci loolu suñ paree ci cadre boobu da nga gis ci suuf fii président mu ngi fa signature am nekk ci suuf lii yëpp war nañ koo am en plus tamit li nga xamante ni moom moo nekk fii ñoom tamit war nañoo nekk fee masalan li nga xamante ni moom mooy faral di changer lu bari mooy bayaanaat yi nekk fii comme par exemple dem jawhar nangam sangam wala dem jawhar fii ñoom ñi mooy kii bi nga xam mooy bu ñuul bi ñoom ñooy faral di bëri lu muy changer ak photo bi li ci des moom daanaka duy changer ginnaaw loolu dañuy ñëw defaral kii cadre bi nga xamante ni moom lañ soxla comme par exemple fii dañuy bàyyi benn millimètre comme nii baax na fii daa ëpp benn millimètre comme nii baax na ginnaaw loolu ñu bàyyi tamit ci kaw fii benn millimètre comme nii baax na ñu xëccaat fii mais fii dañ koy bàyyi mu nekk lan ci deuxième centimètre bi kon 1 mètre et demi 1 centimètre et demi bon la ñuy bàyyi foofu ginnaaw loolu ñu xëccaat kii bàyyi ko moom mu nekk lan ci côté 4 bi comme nii baax na ginnaaw bañ defee lii ba pare kii day xaw a bari sax mais mun nañu wàññiwaat tuuti comme fii mu ngoog ginnaaw bañ defee lii ba pare lu ci des mooy ñu dugal photo bi waaw léegi photo comme par exemple ki nga xam ne moom ngay defaral carte dañ lay jox photoom photo boobu soo ko scanné ba pare après noonu rek nga koy jëlee dem dugal ko ci biir carte bi comme par exemple comme nii comme ni ñuy dugalee photo chaque jour noonu rek lañ koy def ginnaaw loolu mu ngi mais mun nañoo wàññi mu tolloog photo bi mu nekk sunu kii daal mu nekk mu nekk daal li nga xamante ni moom la ñuy topp fàtte naa nag nu ma koy waxee mu looloo tax ginnaaw bañ dugalee photo ba pare léegi lu ci des mooy dañuy dugal président bi wala nga bind ko mun nga jël T double clic ci kaw wala nga bës contrôle A su ko defee mu selecté la lépp naa ko yaatal tuuti contrôle A su ko defee mu selecté nga def contrôle C ànd ak moom dem ba fi nga xam ne foofu nga ko bëgg a bind nga cadré moom tamit nga utal ko fii fi nga xamante ni foofu lay dugg contrôle V ginnaaw bañ bësee contrôle V ba pare mun nañu yokk kii tuuti kon contrôle A wàññiwaat tuuti ci kii bi comme te 5 la woon ñu def ko 4.8 4.8 baaxul mën nañ ko def 4.7 ba tey baaxul wala ñu taxaw fi comme ni mu mel ni nañ ko bàyyiwaat 5 bi mu nekkoon 5 dugg ak moom biir paragraphe wala caractère ginnaaw ba ñëwee foofu mu ngoog mun nañoo dindi ni ok le président mu ngi kon dañuy bàyyi ki mu nekk all caps benn ñaareel ba kon faaw ñu yokk wala ñu wàññi ci li nga xamante moom moo nekk fii comme par exemple kii mën naa ko bàyyi 4.5 4.5 nekkul 5.5 4.5 ok 4.5 léegi gis nañ ni léegi moom dugg na fii xaj na fii léegi mun nañ ko bàyyi ni mu ngoog président moom moo nekk ni fii lay toogee ci suuf léegi lu ci des mooy signature am nañ ko daan amee mooy dañuy jël kayit bi nga xamante ni moom la signé moom la signé su ko defee léegi ñu scanné ko ginnaaw bañ ko scanné ba pare ñu jël comme niñ ko soxlawee nii ñu dem dugali ko ci biir carte bi comme nii mu ngoog ginnaaw bañ defee lii soo xoolee ni mooy moom daa mel ni kayit bi nga xam moom la signé woon daa mel ni lu nëbb lan turu président bi léegi lu ci def mooy comme te taxaw nañ ci kawam nañ ñëw fii nii ñu bind ci layer panel mooy calque boobu noonu fii normal au lieu que ñu bàyyi ko normal mais ñu bàyyi ko screen waaw ginnaaw bañ ko defee screen mooy produit ginnaaw bañ ko bàyyi produit gis nga léegi lu weex lu nekkoon foofu noonu léegi mujj naa làqatu léegi lu ci des nag mooy comme te ginnaaw bañ defaree suñu tasmim ba pare gis nañ ni bayaanaat yi moom du passé fii du génn fii
yaa ngi gis moo kon lépp li nga xam dañ ko jot a tas mi même kii soo fi bàyyee ba 0.5 ba sax dañuy gis ne lan lépp li nga xam dañ koo defar génnul lan ci cadre bi nga xamante ni moom lañ mooy xututu irshad yi 0,5 yooyu léegi lu ci des mooy bayaanaati léegi lañ war a dugal bayaanaati bokk lañ war a bind léegi pour ñu defar loolu dañuy ñëw fii tamit bàyyiwaat benn millimètre ginnaaw bañ bàyyi benn millimètre dañuy dem li nga xamante ni mooy nom prénom yooyu noonu dañ ko soxla léegi-léegi lu ci def mooy dañuy ñëw fi nga xamante foofu lañ bind nom ak prénom ak yooyu noonu dañ leen di sélecté ñoom comme nii dañuy jël nom mu ngoog léegi bu njëkk mooy nom la ñuy njëkk bind prénom numéro passeport ak date bi nga xamante ni ci la kiiwee ak date bu muy exprimer ak poste ak yooyu noonu ak numéro waa kay yii nii léegi lañ war a jël comme te ñoom lañ war a jël da ngay gis ni bu fekkee tey jii dama fas yéene jël ñi léegi nu may def sax mooy damay effacer ñi ndax li ma bëgg a def ni effacer ñi moo ma ciy génnee mu ngoog ginnaaw ba ma leen effacer ba pare mooy damay jël li nga xam moom laa soxla muy fépp foo xam dañ foo bind ki def fa ñaari tomb ma jël ko CTRL C ànd ak moom ba ci biir carte bi nga xamante ni moom laay defar ni instant bi ma bës drag fii laay commencé wàcc ak moom ba ci suuf mu ngoog damay commencé fii xëcc ànd ak moom ba ci suuf wan ne ko man fii li may defar fii nii laa koy defaree mu ngoog kon boog bayaanaat yi nga xam moom laay bind fii nii lañ war a nekk ma bës CTRL V ginnaaw ba ma bësee CTRL V da ngaa gis ni ñoom dañoo ñëw ñu tansiixu mais espace yii yëpp espace lañ fi defoon mais nañ dindi espace yi bàyyi ko mu nekk lan mu nekk benn espace kese au lieu que mooy am espace yi yëpp parce que daa am loo xam ne moom lañ fi war a def mooy au lieu que ñuy def fii ay espace kon du am diqa bi nga xamante ni moom lañ soxla lan mooy diqa bi mooy point yi ñoom ñëpp dañoo war a jub xocc ci benn saf lañ war a nekk wala ci benn ligne mais soo xoolee fi ñoom dañoo mel lu ëppante léegi loolu nag la ñuy bëgg a daw mooy kon nañ dindi espace yi nga xam moom lañ jotoon def fii yëpp après ñu liggéeyee ko beneen façon bi nga xamante ni moom moo gën daal ba ni waaw ginnaaw loolu dañuy bës CTRL A ñu sélecté leen ñoom ñëpp ñu dem ubbiwaat caractère wala paragraphe ginnaaw ba ñu ubbee bii paragraphe la ñuy ubbi ginnaaw ba nga ubbee paragraphe ba pare da nga koy bësal bii nii align bii nii su ko defee yaa ngi gis comme moom nii bool la ko jot a andee parce que li taxoon ñu doon def espace yi mooy lii lañ doon daw mais looloo jot a am mais mun nañoo xool côté beneen kii bi wala ñu xool bi waaw kon lii gën fii kon mooy ñu bàyyil ko espace waaw comme liggéey bii nii comme bàyyi ko ni align bii nii day am ay espace yu bari yu nekk ci diggante bi loolu noonu lañ doon daw moo taxoon ñu defoon ci espace yi kon léegi kon faaw kon ñu delloo wàcc suñuy espace damay ñëw bës kii mu ngoog dóor ay espace ci keyboard bi rek laay bës ba mu tolloog ki mujj ki mooy wii kon boobu su ma bëggee kon am diqa bi kon faaw ma andil ko xattul irshad yi mu ngi ma tegal ko nii mu ngoog ginnaaw loolu nag ma commencé ma continuer di bës samay espace comme ni bii baax na ma defaat ni mu ngoog beneen boobu tamit baax na ma bësaat kii beneen bi tamit ñëw na diqa bii nii nag laa doon wax mooy comme mu am ñëpp nekkandoo ci benn ligne bi luy jafe lay doon parce que bind yi ci boppam ñoom dañoo tolloowul parce que soo xoolee bii daa gudd bi gàtt bi kii am espace ak yooyu looloo tax bi tamit ñëw na moom fii lay war a mën a fii lay taxaw espace bi nga xam moom lañ soxla duñ ko mun a am mooy kii diqa bi nga xam moom lañ soxla duñ ko mun a am looloo tax nañ muñu rek ginnaaw bañ àndee bi mu des léegi bu mujj mooy numéro moom tamit même chose lañuy def waaw kay mu àndeel ma ko comme nii léegi kon lii mooy li nga xamante ni mooy lii daal mooy li nga xam mooy lu gën a gum pour l'instant waaw kay léegi nag soo xoolee mooy ci carte bi soo xoolee mooy numéro yi daa dem ba ci suuf waaw daa dem ba ci suuf mooy fu ñu commencé yaa ngi gis dañaa dem ba ci suuf mais fii nii am na espace bu rëy bi nga xam moom moo nekk ci diggante kii lii dañ koo war a daw comme te da nga kaa war a daw kon faaw nga sélecté ñii ñëpp ginnaaw ba nga leen sélecté nga dem caractère
soo bësee caractère am na fii nga xamante ni mooy espace diggante ligne ak ligne nga bës fii kii instant bi soo xoolee oto la nekk mais yow mën nga ñëw wàññi ko fii comme par exemple kii ba mu defee 9 daa mel ni lan lu ko kii nu mu tuddati lu ko gën a yéegal man dama kaa bëgg a dama kaa bëgg a lan dama kaa bëgg a wàccee comme 9 kon du baax damay dem yokk benn 10 baaxagul 11 12 13 bii mooy lu gën 14 waaw kay léegi kon am nañ espace yi nga xamante ni moom lañ soxla moom moo nekk ni su ko defee mu bës entrée bi nga xam moom moo nekk ci côté machine calcul bi waaw léegi ginnaaw bañ defee lii ba pare mooy kon war nañoo defaat beneen boo xamante ni moom mooy bu arabe bi nag nu ma koy defee mooy nañ def comme nañ def bi paase rek mooy dañuy ñëw jël copie bi ànd ak moom yii nii comme te dañ koy daw mais garaaw mën nañ ko jëlaat rek dem ànd ak moom wàcc ak moom ci fi nga xamante ni foofu lañ ko soxlawee waaye soo xool noo bii nii daa war a correspondre wu wala daa war a tolloog bi zabt ak lan ismu aila bi comme te dañoo war noonu la war a def da nga koy xëccal benn xatu irshad yi nga teg ko comme nii baax na ginnaaw ba loolu amee nga jël kii aj ko ci kaw mu ngoog moo nekk nii ginnaaw bañ defee loolu ba pare kii tamit xam nga lii diqa bi nga xam moom lañ soxla woon amu fi waaw mooy kon kii daa war a tolloog mooy espace yi nga xamante moom moo nekk fii daa war a am fii comme te loolu laa bëgg mooy ba léegi taxawal ci kaw texte bi waaw nga bësal ko biir caractère wala paragraphe lu gën sax mooy naa dugg ci biir texte bi bës contrôle A ñëw caractère kii xamoon naa ni sànq 14 laa ko defoon damay ñëw rek kon bind fii 14 waaye xam nga bindum arab ak bindum nasaraan dañoo xaw a wute looloo tax instant bi am na loo xamante ni manqué na fii ci suuf est-ce que su ma yokkee kii sax du ñëw mu ngoog jot naa ñëw ginnaaw ba lii ñëwee nag li may def mooy damay jël move tool parce que raxmu bii nii daa mel ni lan lu dugg ci veeru stroke bi nga xamante moom la zone bi yor ma kii dama koy pousse tuuti rek mu ñëw ni mu am espace bu weex bu ndaw espace bii nii nag naa ko bàyyi mu nekk plus espace bii nii nag moo lay wan ni nag yow li ngay def ne instant yow yaa ngi ci yoon wi daal mooy espace bu weex bi nga xam moo tuuti mu nekk fii mooy séparer diggante ñaari verre yi mooy verre bi nga xamante moom la ñuy bindee ak verre bi nga xam moom mooy stroke bi ginnaaw bañ defee loolu ba pare contrôle 0 wala ñu ñëw fichier affichage nekkul view nga bës 100% nga bàyyi ko mu nekk 100% su ko defee mu ñëw ni mën naa bës raqam bi xëccaat ko tuuti nii baax na léegi lu ci des mooy bayaanaat yi dañ koy dugal fii comme par exemple fii dañoo ñëw dañ kaa copier ak bayaanaatam loolu amul problème mën nañoo ñëw defaat même chose fii li gën mooy comme tariqa bi ma koy defee mooy tariqa bi gën bi mooy mën naa ubbi fii benn kii bu ngeen texte area texte ginnaaw ba ma ko ubbee nii ba pare mooy comme te fii noo lañ fi defoon ak kii dem mooy nekk fii mais dañuy bàyyi dem bi nekk couleur noire encore dañ koy bàyyi bi tey mu nekk 100 ndax ñu am sammaar jaamit ginnaaw ba ñu amee sammaar jaamit mooy lu ci def mooy kii dañuy bàyyi kii mu nekk majuscule dem bi waaw des na wàcc sax mais après war nañ kaa wàccee waaw bañ defee dem ba pare léegi dañuy bind fii comme par exemple kii lettre bu njëkk bi rek mooy nekk majuscule jawhar mu ngoog après nga dugal fii raxmu passeport bi A bi day nekk majuscule am espace am 0 19 14 ginnaaw loolu ñu de taarixul indimam mu ngoog buñ paree ci loolu ñu dem taarixul intiha ginnaaw loolu moom lan la représenté ci kii bi comme te moom odu rek la maa lees dinaa tricher fii tuuti mën naa ñëw copier ko ni CTRL C ànd ak moom CTRL V mu ñëw lu ci des mooy numéro kii bi lan la numéro carte bi numéro mooy numéro 20 020
ok contrôle A ñu tamit comme niñ ko defee woon fee ñëw kii mun nañ ko bàyyi mu nekk 14 mu ngoog bés entrée bu nekk après jël move tool mun naa bës xarfu V kase mun naa bës xarfu V kase wala ma ñëw bës kii su ko defee ma am move tool léegi lu si des mooy dem bi daa war a tolloog non bii nii léegi mooy dama koy wàccee tuuti rek mu ngoog waaw góor ginnaaw ba ma ci pare muy léegi kon am naa carte bi nga xamante ni moom lañ bëggoon defar te carte bi mat na sëkk bu fekkee da nga am keneen koo xam ne da nga koy defar carte li ngay def rek mooy da ngay taxaw ci kaw photo bi effacer ko jël photo kooku dugal en plus tamit bayaanaat yi da ngay ñëw comme par exemple nga ñëw fii bés double clic su ko defee nga bind li nga xamante ni moom mooy bayaanaatu borom carte boobu léegi li ci des mooy dañ koy save contrôle shift S mu ubbil ma li mën naa ko save ci desktop bi tuddee ko borom carte bi ci boppam mu ngoog lu si njëkk mooy dama koy save mu nekk PSD awalan save ok ñu xaar fii ba mu pare save su paree ñu duggaat contrôle shift S mu ubbilaatal ñu bi pa ñu def ko lan JPG suñ ci paree ñu bës lan save su ko defee léegi nag ma ne kii dama koy bàyyi mu nekk maximum su mu bës lan ok léegi save na ma ko waaye léegi nag comme te save na carte bi am na ko ci PSD am ko aussi ci JPG PSD ak JPG léegi li ci des mooy tey jii suñu waroon boole carte yëpp suñu waroon boole comme par exemple lu tolloog 9 ba 10 cartes nekkul ni comme ni nga koy gisee ni mën noo nga koy imprimenter faaw nga wëlbati ko waaw léegi suñ bëggee imprimenter carte yi comme 10 cartes yi nga xam ne jot nga kaa defar ba pare nooy def da nga bës contrôle N waaw soo defee contrôle N ba pare kii nga ne ko international paper mooy papier format international nga bës ko mu nekk A4 su ko defee léegi nga bàyyi ko couleur mu nekk CMY kii background mu nekk lan blanc ginnaaw loolu nga bës ok ginnaaw bañ defee lii ba pare moom tamit da nga koy utala ay xutuutu irshadiya mun nga bàyyi kii bu nekk mu nekk lan benn centimètre comme par exemple fii kii benn centimètre moom moo nekk nii fii tamit damay bàyyi fii mu nekk lan benn centimètre mu ngoog ginnaaw bañ defee loolu ba pare ci kaw fii dañuy bàyyi tuuti rek genn wàllu centimètre rek baax na genn wàllu centimètre baax na ginnaaw loolu ñu jël carte bi nga xamante ni moom lañ jot a defar léegi bi nga xamante ni moom mooy JPG li gën sax mooy nga istida ak JPG bi mais man li ma def fii mooy lan mooy damaa boole carte yi mu bës contrôle E mu boole carte yëpp mu boole kii yëpp def ko mu nekk benn carte wala ma dugg fi ne ko merge visible wala ma bàyyi ko mu bës ko flatten image mu ngoog mu mujj nekk léegi benn carte kase ma jël ko dugal ko ci A4 bi mu ngoog ginnaaw ba ma ko kiiwee ba pare ba ma ko jëlee dama koy bàyyi mu tolloo comme nii yaa ngi gisam li ma ciy defaat leneen mooy damay xëcc kii teg ko moom mu tegoo nii waaw ginnaaw ba ma paree ci loolu li may def mooy diggante carte bu nekk war nga cee bàyyi genn wàllu centimètre mu ngoog wala tuuti rek su ko defee nga jël beneen bi tamit nga boole ko en tout cas al muhim lu ci gën mooy soo demee tey ji ba am carte yëpp bañ mat sëkk genn wàllu centimètre moo gën au lieu que benn centimètre ginnaaw léegi ba nga amee carte yëpp mooy yëpp dajale nga am nga 10 yëpp léegi ginnaaw ba nga ko defee ci feuille bi nekk fii léegi li ngay def leneen mooy man maa bëgg rek enregistrer lii enregistrer kii bi nu mu tuddati ñaar yi kase ndax ñu gagné temps tuuti ginnaaw bañ ko defee dañuy boole carte yi nga xamante ni mooy 10 yi ñoom la ñuy boole ginnaaw loolu ñu takk leen ginnaaw bañ leen takkee dañuy bës contrôle T def right click def ko lan rotate horizontal waaw au lieu que vertical dañ koy def horizontal ginnaaw loolu ñu bës entrée léegi soo xoolee carte bi li ngay am fii mooy affaire bi jubul tey jii lii soo ko xoolee pour nga lire ko day jafe waaw nii lañ koy defee nga xam léegi soo ko imprimenter rek day ñëw jub xocc
aqulu qawli hada wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa assalamu alaykum wa rahmatullah.